asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. réew mi nga xam ni moom la ñu bokk moom ku fi yeewoo ku nekk yaakaar naa ne sam xel dalatul. du dal ndax violence, injustice, tooñante, jalgatente xàq, fitnaalante, bunduxataalante mi ngi bëgg a jéggi dayoo ndax citoyens yi dañ koy defante, waaye ku la ëpp doole yi tamit ci anam ba nga xam ne moom la ko ëppee lu gaaw dana la ko won. ñii di la jaayub ndomba tànk, ñii di la jaay alal, ñii di la jaayub juddu. mbir moomu mu jara xool la, mu jara jóg la, ndax nag mi ngi bëgg àgg ca njambaxtal la. bu mbir di yëngatu nag ñu taxaw naan na ngeen ko moytu, fitna la, te fitna du yem ci bopp boroom. mel na dañuy fekk ci aaya alquran boo xam ne bii mel na loolu lay wax, waaye gëmuma ne loolu la wax man. wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. moytu leen fitna joo xam ne ji nee na bu dikkee du laal ña nga xam ne ñoo tooñ rekk. su dee ci kàddu gi, ci wax ji, da ngay dégg ne su fitna ñëwee rek maabale ñépp, damay yaakaar ne njuum te mën na ci am. li wolof di wax naan ay du yam ci bopp boroom, loolu de moom wax dëgg yàlla mënuma koo gëme ci kàddu googu rek yam ca. suñu boroom tabaraka wa taala jikko yu bare mooy jikkoom, melo yu bare mooy meloom, waaye xam nañ ci ñett ba ñeent. ñett yu jëkk yi omniprésence, omnipotence ak omniscience. mooy suñu boroom fu ne la nekk, fu ne ma nga fa teew, fu ne ma nga fa teew. waaye teewu fa rek yam ci lu fa nekk rek xam na ko, luy xew fa foofa, lu sori lu ruqe suñu boroom a nga fa. waaye la fay xew na mu koy ña fa nekk taxaw fa sax moo leen koy gën a xam. waaye yemul ci loola, xam na ko, fekke na ko, xam na ko, waaye lépp lu cay xew mën na koo lijjantil boppam, njalbeen ba mu jëntal, te lépp na ko soob lay mel. boobu buur nag bu ko booleeg nag maandute goo xam ne gii ci ay turam la bokk, ci melokaanam la bokk, yaakaar naa ne bu fitna jugee dana xam moom kan moo ca bokk ak ku ca bokkul. yàlla moomu subhaanahu wa taala moo daan yónni ab yonent ne ko demal ci xeet sàngam wax ak ñoom. yonent ba dikk def la mu war a def, wax ak ña mu war a waxal, taxawaay ba mu war a taxaw ba mission jeex. suñu boroom nu mu koy def, génnee ko dëkk booba ne cas ci loxoom moom ak ña gëm, génnee leen ba ñu sori, wàccee mbugalam ca ña nga xam ne dañoo weddi woon. ñaata yoon lañ ci alxuraan nettali ay kaa kenn xamul nu mu toll. histoire àddina ñépp xam nañ ne loolu musu fee jóg, te yàlla moomee sopparñikuwul, soppikuwul, moo fi nekk ba tey. kon yaakaar naa ni lu xew lu nekk moom yàlla moo nu gën a xam ku ca bokk ak ku ca bokkul, de près ou de loin, ci lu jege ak lu sori. fitna nag mbokk yi ku koy dégg mooy lan? mooy am na kuy tooñ, am na ñuy sibir te waxuñu, am na ñoo xam ne ñoom la ñuy tooñ, ña nga ne patt di muñ tooñ ga. kon looloy fitna. walla bu ko gën a bon mooy am na kuy tooñ, am na ñu taxaw temm ci tooñ googu dakk. bu ko defee su boobaa nag fitna daal di jóg. am na nag lu ñuy wax ay dégâts collatéraux, mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo seq, ki ñuy tooñ ak kii fayu, léeg-léeg dana jur koo xam ni kii moom mel na yoonam newu ca woon. loolu nag mooy àddina, moo fi mës a nekk.
boo ko xoolee masalan fitna yi nga xam ni ñoo xew ci réew mi am na jigéen joo xam ne ji bu xëyee suba togg na ci guddi gi walla xëy na togg fas yéene jaay ko ci suba gi walla mu yendoo koo jaay la cay ruusee di bénéfice loola lay jël def ko ci njabootam jël capital ba dem duggiwaat fas yéene toggaat suba amaat lu mu dunde la njabootam. kon kooku bu fitna jógee du fitnaam sosu ko provoqué wu ko waxul lu koy saxal kooka su boobaa dañu naan moom ci dégâts collatéraux yi la bokk. mooy li alquran di wax laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa la mu koy fitnaale nag kon mën naa bañ a àgg ci ñooña nga xam ne ñoom ñoo sos fitna wa ñooña moom ñooy yenu nar yu rëy rëy ña nga xam ni aywa ñoo ko provoqué walla ñoo ko waroon a saafara seetaan ko ñoo waroon a wax walla ñu taxaw walla ñu jëf lu tax ay woowu bañ a am fitna jooju bañ a am ñu seetaan ko walla ñu nekk ca ginnaaw defuñu ko provoqué wuñu ko waaye ñooy xamb ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom la fitna ji di seen fitna mënuñoo fexe mënuñoo muusa ka waane ba duñu jël seen wàll ca loola mënul nekk. ña nga xam ni nag ñoom am na lu leen ca dal luy nuru xëy na fitna ci ñoom loola suñu borom mi nga xam ni mooy aji maandu ji lu leen ca mën a dal yàlla moom dana leen ko compenser parce que yàlla dafa maandu te goo xam ni lu leen metti ca loola rek bu ñu dawee tuuti danañu gis ne suñu borom remplacer na leen ko leneen wala mën naa am ci coobareem ak màggam moo xam nu muy defee mën naa doon tamit bàkkaar bu mu la ciy fanqal wala mën naa doon itam pay gum la koy fay bés pénc ma. bu ko defee mbokk yi bu kenn dugal seen xel yi naan nañu moytu fitna ji te fekk ngay xam fitna yow wala ngay def ak wax lu ko indi wala nga toog di ko seetaan bu leen taal réew mi bu leen xamb réew mi te yow waxoo lu tee réew mi xambu defoo lu tax réew mi xambu parce que bu leen taal réew mi doyul boo dee kilifa ci wet gu mu mën a doon doo taxaw naan bu leen taal réew mi da ngay seet ñiy taal réew mi nga téye seen loxo parce que looloy war. xam nga gune gu yor almet masala nekk ci biir kër goo xam ne ay néegi ñax ak sàkket a fa ne nga naan gune gi bul taal kër gi te mi ngi yor almet ci loxoom wala mi ngi yor gilinti ci loxoom nga bàyyi ko muy fettax di def nga naan bul taal kër gi bu ko taalee yow yaa taal kër gi. kon ñi war a taxaw wax ne lii bu mu am ñoo war a taxaw ab wax ko bu ko defee bokk yi kàddu yi foofu lañ koy yemale ci loolu dellu siwaat ci wax yi xaalisu Covid waxoon nañ ne duñ ci noppi incha allah li feek ñi ngi am wér di ànd ak kàttan. dégg naa ci ay journaux yi ci wax ay site web liir naa ko ñu naan njiitum réew mi bi mu dellusee ci tukkeem nee na daal nañu taxaw ci lii am transparence am na ku ne un sujet qui lui tient à cœur au regard de son attachement à la transparence à la promotion de la bonne gouvernance et à la reddition des comptes érigés en pilier dans le plan Sénégal émergent mooy nee na daal maanaam leeral ak bonne gouvernance maanaam jiite ji réew ci anam yu baax ak itam ku tooñ ñu topp la tooñ ga nee na loolu moom dafa bokk ci plan Sénégal émergent ndax loolu mi ngi am ba tey plan émergent Sénégal émergent loolu de xanaa léegi ay léeb ak i lëppoon la ndax lii nga xam ni moom la ñuy dund moom dara du émergent ci ñun moom. yeneen journaux yi di wax naan le président de la République a ainsi demandé au premier ministre Amadou Ba d'examiner avec attention les informations publiées, les recommandations formulées et de prendre sans délai les mesures adéquates afin d'éclairer l'opinion sur les éléments contenus dans le dit rapport en vue de suite à donner. nee na wax na premier ministre moom jiitu réew mi nee na mu xool bu baax a baax information yooyu nga xam ni moom la Cour des comptes wax nee na ak la nga xam ni moom la ci santaane nañu def ko ca nee na bu ko defee mu jël ay matukaay ngir leeralal opinion bi maanaam réew mi askan wi ñoom ñu xam ñun soxlawuñu ko ñu leeralal
Amadou Ba bu mu jàkkaarloog ñun ak ku mu mën a yebal wala ku mu mën a doon soxla njiitu réew mi soxlawuñu mu ñuy leeralal ndax leeral moom am na ba noppi lii Cour des comptes wax moom duy léppoon dégg naa ci sax ñu naan waaw Cour des comptes dafa am ay politiciens ci magistrat yi ñàkk ngeen jom lool ëpp na nag réew moo xam ni mi da ngay xëy benn bés yor ay milliards wala ay millions comme par magie dafa mel ne yow lëf ki da nga koo luxus dafa mel ne nit ñi dañuy luxus xaalis sama rak bu góor bërki démb la may nettali benn xaritam boo xam ne bii Suisse la dëkk dafa am benn mbokkam moo xam ne bi dafa donnoon xaalis donn ci benn tantam defe naa noonu la ma ko expliqué su ma juumul wax ji yàggul sama rakk bu góor la ñoo bokk ndey ak baay moo ma ko nettali nee na bi nga xamee ne kooka dafa doon xaalis jox ko xaritam moom xaritub tubaabam ne ko lii awma compte banque bu ma ko def viréel ma ko ci sa compte ndax ma mën koo jëfandikoo boo xamee ne dem na ba nekk ci sa compte kooka nee na daal ne ko waa baax na loolu de du problème comme da nga koy def ci sama compte amoo compte nee na ñu daal di jël xaalis ba viré ko ci compte xaritam boobu da caa jot rek nee na ca ëllëg sa ñu yónnee ko notification ne ko gis nañu benn transfert bu dugg ci sa compte bancaire te jaaxal nañu ndax montant bi dafa bari ñu bëggoon nga wax ñu lu ko fa dugal loolu de defe naa ni mooy réew mu ñu def transparence réew mu ñu def bonne gouvernance réew muy dox noonu lay doxee waaye ñoo xam ne ñi ay compte banque yu fees dell te kenn du leen ne lii ngeen denc lu mu soo duggeen ci seen biir kër yi xam nañ ne banque yi yenn milliards yi xajuñu ci nga dégg ñu naan sàcc nañu 800 millions ci kër diw 800 juróom ñetti téeméeri millions jegewul milliards fekk boobu Covid bii xew fi gis ngeen hôpital yaa ngi nii di gréew hôpital yaa ngi nii di gréew fan yi yépp moom la ñuy jànkoonteel suñu liggéeyee altine talaata àllarba alxamis àjjuma dañ koy gréew samedi ak dimanche duñ ko liggéey kon fan la ñu jëm ñun fan la ñu jëm lii ñu ngi koy dund ci réew mi yéen a ngi ci gundaandaat ak balaxal madda ma dégg Ousmane Seye ne ñooy avocat la te ñooñu la bokk naan président même s'il était candidat il n'est pas candidat moo ko wax te ñun ay na ci wax ak na ci àddu waxuñu na ci àddu déedéet on n'a pas besoin qu'il se prononce il s'est déjà prononcé wax na moom li mu xalaat wax na ko wax na ba pare nekk ne du candidat nekku ko wax na ne jeexal na moo ko wax kenn nettalil ko ku fi waxi ay même si amu fi ay conditionnel il n'est pas candidat il ne sera pas candidat loolu xam ngeen ko vous le savez kon ay même si nepp jaru ko yooyu mooy ubbi ay bunta ki ay këfin déedéet il n'est pas candidat il l'a dit il ne sera pas candidat il l'a dit il l'a déjà dit loolu moom du lu ñuy laam-laamee il n'a qu'à se prononcer yéen a bëgg mu prononcer wu ci leneen bu ñi koy wax sax di ko wax na wax ñoo bëgg mu wax ci leneen bu mu fi wax leneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.